parce que yow sa yéene bopp nga bëgg doxal ci wàllu sëriñ bi waaw kon kuy sa kilifa léegi yow yaay kilifa sëriñ bi ah yow yaay kilifa sëriñ bi kon yow kuy sa kilifa mais toujours sama philosophie principe bi ci ëpp solo mooy lu ma concerné wul rek concerné wul shahidallah xam nga lu ma concerné wul Serigne Babacar bu ma meelewul woon ci demam du ma yëg sax ndax génn na àdduna wala te moo xam ko waaye moo ma ca meele te it wan na ma ni mane naag boroomam ndax lu ca mës a diis mësuma ko yëg te loolu mooy xikma alxikmatu dallatul mumin loolu mooy xikma